شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi min def sallallahu alayhi wa sallam donte na nga naan sallallahu ala muhammadin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tomb bi ñuy waxtaani tey nag day loo xam ne dafa yitteel ñu bari ñu di ko jàmbat te muy loo xam ne lu jafee mucc la ndax wàllu goo dem fekk fa. mbokk yi, nit ñi dañuy fàtte yàlla fàtte li ñu fi indi te boo fàttee yàlla seytaane jël palaas ci sa xol te la def lu ak bëggam te bëgguk seytaane dara dëppoowu ci ak lu suñ borom gërëm. jamono ji ñu toll nag nit ñi dañoo mel ne ñu nekk ci kursu, maanaam ci rawante akub jongante ci jamono ji. ku ne bu sañoon moroomam des gannaaw. loo doonandoog nit ñu di la yàq ba doo leen ci féete kanam. looy defandoog nit ñu di la fakkastal ba doo leen ci raw. loo am te amuñu ko ñuy defi pexe ngir xañ la ko ba nga yem ak ñoom. noo mel te meluñu ko ñu di la gàkkal ngir nga yées leen. dangay am jom di góor góorlu liggéey bu ne nga jaar ca ba yàlla dénk la alal ñuy lijjanti foo ko jëlee di ko xajamal. yàlla wërsëgal la postu liggéeyukaay ñu ne mérito woo ko. yàlla may la daraja ñuy yàq sa der. léegi domaine boo dem bu mu mën a doon danga fa fekke ak kujje te kujje gi du doon ak rawante walla gënante waaye ak yàqalante lay doon. kenn bëggut moroomam dem. tàmbaleel ci kër gi, soxna yi ku ci sañoon yow dong la sa njaboot di tekki. bu sa njaboot yaa fuusee ba séqiwuñ benn jéego nga jiiñ ko sa moroom. demal ca société ba walla entreprise ba, boo féetee kanam bu ñu sañoon nga am ay jafe-jafe ba ñu jël sa place. boo bokkee nit lu ngeen di yëngu, bu sañoon liggéeyam di dox yow nga yàqule. boo baaxee bañ lay tagg, sa moroom jëni melut di la lalal ay ndëgg sërëx. waxtu wu ne ñuy lijjanti ci loo nekk, looy def, loo am, foo toll. buñ la xamalut di la sosal ngir nga wax sa bopp ba ñu xam la, ba ñu xam say mbir. mbokk yi, ñoo ngi dund jamono joo xam ne nit ñi aada woo nañ fawu di wax. boo amee ñu wax, bu ñàkkee ñu wax, boo baaxee ñu wax, boo bonee ñu wax. segam nag
faw ñuy wax ak def lu lay yàqal waxtu ne kon li ñu lay dénk mooy na la loolu yokk jom te nga gën a góorgóorlu bu baax ba du des gannaaw nekkal ci li la war tey muñ doyloo yàlla te bul def kenn lu bon yàllaay maye yàllaay xañe njariñ ak lor ci moom rekk lay bàyyikoo te ku maandu la te nga xam ne li muy dogal ku ci àndul faaw mu sonn yal nañu yàlla dolli sutura defar sunuy xol ñu bëggante yéenante jàmm. mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan bi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi ñu def sallallahu alayhi wa sallam doonte danga naan sallallahu ala muhammadin allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallam wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.